lan moo tax ba mënuloo am li nga bëgg ci ñii nga xamante ne ñu ngi lay liggéeyal wala gis nga ne am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir entreprise bi waaye sawaruñu ci liggéey bi. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. bu dee da nga jàpp ne yow yaa ngi fay nit ñi salaire bu baax te yow jàpp nga ne sax sa jikko bu rafet la ndaxte gis nga ne am na ñoo xamante ne ñu ngi liggéeyal ci feneen ñu nekk ci condition yu metti ba pare ñu continuer toog ci liggéey boobu. am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñu gisee loolu dañuy jàpp ne kon de man ñii nga xamante ne ñu ngi liggéey ak man dañu war a jàpp ne am nañ chance ndaxte maa ngi leen di fay mun na am tegal naa leen ci junni tegal naa leen ci ñaari junni wala lu ëpp te man sax sama jikko rafet na. looloo tax loolooy andi ci lu bëri bés bu kooku xëyee suba dem wala bés bu ki la doon liggéeyal xëy suba dem liggéeyal keneen nga jàpp ne kooku daf la war wala nga jàpp ne kooku dafa soxor te doo xam fu mu jóge. jamono yi ñu nekk nii am jikko bu rafet ba pare di nekk di fay nit ki salaire boo xamante ne mun na am moo ëpp li ñuy fay ay moroomam doyatul. lii di tax nit ki mun a toog ci entreprise bi mu nekk sawar ci liggéey bi wala sax dem bay gis mbégte ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def lu bëri la. benn bi mu ngi jëme ci waaw fay bi am na solo ndaxte nit ki boo ko fayulee lu ko jar bu gisee lu gën day dem foofu waaye tamit nit ki soxla ne gis ne moom wóolu nañ ko ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def. dañuy faral di seetlu ne nit ñi lu bëri bu problème amee rek la ñuy wax waaye nit ki buy def liggéey bu rafet du ñu ñëw ne ko man de gis naa ne mën na am liggéey bi amoon nga ci ay jafe-jafe waaye léegi gis naa ne macha allah liggéey bi yokk na liggéey bi gën na rafet. donc loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax boo gisee ne nit ki mu ngi def liggéey bu rafet nga mun a ñëw ne ko gis naa ne liggéey bi ngay def liggéey bu rafet la. leneen li tamit nit ki soxla na sentir ne ci entreprise bi mu nekk am na loo xamante ne mooy yëg nañ ko ci entreprise boobu. di nga gis koo xamante ne di nga liggéey ci benn entreprise waaye bu dara amee changement bu coppite amee ci entreprise boobu daf koy bett wala moom ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd bi ñoo koy yëgandoo te loolu du neex xol. beneen bi mooy nit ki bëgg na sentir ni moom entreprise bi nga xamante ni mu ngi ciy liggéey entreprise bi fii la ko bëgg jëmale. bu dee commencé na ci poste bi am na possibilité màgg ci biir entreprise bi du ne rek yow fii nga xamante ne foofu lañ la jëlee boo ñëwaatee 10 ans poste boobu rek ngay nekk ndaxte kooku nit ki ku nekk dafa soxla yëg ne moom mën na am avancement ci fi nga xamante ne mu ngi fay liggéeyee. yooyu mooy yi nga xamante ne moo gën a am solo ci boo amee ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci sa entreprise. bi mujj tamit ma dellu ci boobu mooy nit ki war na sentir ne moom nekkul di liggéeyal rek benn nit. bu dee yow da nga sos benn entreprise boo xamante ne yaa ngi ne man de lii laa bëgg a andi Sénégal mu nekk loo xamante ne dafa bees man de lii laa bëgg a andi loo xamante ne kenn musu ko gis. su boobaa nit ki dafay fàtte sax ne mu ngi liggéeyal benn patron day jàpp ne lii nga xamante ne mu ngi koy liggéey dina andi loo xamante ne lu mag la te loolu bés bu amee moom dina kontaan ci li nga xamante ne bokk na ci li ñu andi Sénégal noonu. donc yooyu laa leen andi woon tey ci VSD de Mina Pro. xool leen bu baax a baax ana yi nga xamante ne mun na am des na ci ni ngeen di doxalee ci seen liggéeykaay. boo leen bëggee tamit def yeneen commentaire maa ngi leen di déglu wala bu dee am na loo xamante ne yaa ngi koy def te ma fàtte ko wax tamit mu leen ko bind ci commentaire yi maa ngi leen di jaajëfal di leen wax ba dimanche prochain incha allah.